Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñu dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct di wax ñi noonu weeru koor bi lañ nekk ba léegi rek di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk suñu di wax yàlla na ko ñu suñu koor di jégal ñu suñu bàkkaar bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi noonu heure de prière yaa ngi noonu du 22 au 28 mars 2024 waaye di 12 18 ramadan 1445 fajar si ñu ngi koy salaatu 5h55 suba si ñu ngi koy julli 6h10 tisbaar ñu ngi koy julli 14h15 takusaan ñu ngi koy julli 17h pile timis ñu ngi koy julli 19h29 geewee ñu ngi koy julli 20h29 waaye di wax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi féetewoo ci yeneen régions yi mi ngi noonu yéen ñi féetewoo côté Thiès yéen a ngi def moins de 1 minute Louga yaa ngi def moins de 3 minutes Saint-Louis yaa ngi def moins de 3 minutes Diourbel yaa ngi def moins de 5 minutes Fatick yaa ngi def moins de 6 minutes Kaolack yaa ngi def moins de 6 minutes Ziguinchor yaa ngi def moins de 7 minutes Kolda yaa ngi def moins de 12 minutes Matam yaa ngi def moins de 15 minutes Tamba yaa ngi def moins de 15 minutes di wax mooy yooyu mi ngi concerné diggante yi mooy waxtu yi nga xam ne ñoo féetewoo fajar si ak suba si waaye tamit lii di timis ak geewee kon di leen wax ngeen gën di bàyyi xel bu baax ci heure de prière yi di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct jërë ngeen jëf